Assalamualaikum, maa ngi nuyu sénégalais yépp di nuyu serviteur yépp. Di dem tey rek dama ñëwoon pour tontu nit dof. Xawma nit dof, xawma nit naa feq laa ko mën a tuddee parce que lim fi wax yépp ay waxu naa feq la. Nit dof du Pape Djibril Fallou moo ko yow. Dinee nga du ma Ousmane Sonko foofu nga njëkk a mat a dee. Yow mouchoiru Pape Djibril Fall moo la gën gën ki nga yaakaar yow. Xam nga lu tax moom mësta wax ba teg si seen der lu ñaaw mësul am mais yéen daal moom depuis Pape Djibril Fall dugg ci politique da ngeen a mel ni yu jëfur chaque jour ngeen def sorti mata di ba bëgg a dee di xëy ci moom di gontu ci moom Pape Djibril Fall mënu leen ko tee dem ba ko yàlla di sàkk tàgguwu leen da ngeen a xëy gis ko def. Nga ne sénégalais nañu bàyyi di taqale Pape Djibril Fall ak Ousmane Sonko ñun ñi serviteurs yi gën a ndaw ñoo njëkk a bañ loolu xam nga lu tax yow man du ma la woy nit dof nit naa feq laa lay woy benn ñun Ousmane Sonko mi nga yaakaar ñun nawlowuñ ko yow nawlowuñ la mata di mut a wees nga toog ci télé ñu invité la au lieu nga wax ci yow lu jëm Sénégal kanam ngay wax mel ni jéego law bi di gaarwaale mel ni jigéen arrêté leen nekk leen ay góor wax leen luy jëmale Sénégal kanam arrêté leen fu nga depuis Pape Djibril Fall engagé wu ci langue politique say ngeen xëy yéen a ngi ci moom say ngeen gontoo yéen a ngi ci moom mosu leen naa gis Pape Djibril Fall mu génn def sorti wax ci yéen lu ñaaw mais def leen ko moom bu dee Sénégal moo leen ñor yéen na ngeen ne Macky Sall bugul ngeen a fiy toog Macky Sall bugul opposant Ousmane daa bëgg a faagaagal Ousmane Sonko Ousmane Sonko tey Pape Djibril ñëw ngeen def la même chose ngeen li ngeen di tere Macky Sall ngeen bugg ko fee def yéen it bugguleen opposant si bugguo leen opposant autant pour moi ngeen mais mënu leen naa faagaagal nag Pape Djibril Fall def ngeen ko ñeneen ak ñeneen mu jàll bu dee réseau sociaux bi ëpp leen ñu ëpp leen ñu ci doole ëpp leen ñu connexion gënu leen ñoo am connexion ëpp leen ñu jot dañuy liggéey ba wàcc toog jaaxaaloog yéen bu ngeen defee lu ñaaw ci suñu leader ñu dindi parce que moomu leen Sénégal arrêté leen arrêté leen di jaboliser Pape Djibril Fall di ko mettre en mal avec les Sénégalais Sénégalais yi léegi yeewu nañ xam nañ jeu bi ngeen doon joué ba yàqal ñeneen ak ñeneen duñ leen may loolu duñ leen ko may arrêté leen nit dof nga toog ci télé bi mel ni mbër di wax ay waxu dof wutil métier wutil loo def.